antum bihi fala taxruju firaaran minhu yonent nee na bu ngeen déggee mbas ci benn dëkk bu leen fa dem buñ ne dëkk sàngam am na mbas yonent nee na bu leen fa dem ndax bañ faa jëli ci feebar ba waaye nee na bu dee dafa nekk ci dëkk bi ngeen nekk bu leen génn ngir daw feebar bi ngir daw boobu nag la gaa yi di dag sëriñ sopp dagana li ngir daw ko bii la ñuy dag yonent dane bu ngeen déggee mbas ci benn réew bu leen fa dem di ko jël waaye bu nekkee ci réew mi bu leen génn waxul di ko wàllaate de firaaram minhu ngir daw feebar bi yéeg na feebar am ci dëkk bi nga jël avion ne fes daw ngir bañ mu dal la loolu la yonent di tere mais bu mujjee bii moo arrangé wul nga dañaa nag bu fa amee bul génn waa lu topp ci xadis bi falaa taxruju firaaram minhu ngir daw feebar bi toogal fekk na la fa ba pare bul génn mais fekku la fële bul fa dem fekki wuloo ko moo la fekk li yàlla na mu rek a yàlla waaye mu leeral ko ci beneen xadis bi wax ne boo demee Sahih Bukhari da nga fekk sallallahu alayhi wa sallam ne annahu kaana adaban yabaatuhu llahu ala man yashaau fa jaalahu llahu rahmatan lilmuminin fa laysa min abdin yaqacu attaacuunu fa yamkusu fi baladihi wa fi riwaya fi baytihi sabiran yaclamu annahu lan yusibahu illa ma kataba allahu lahu illa kaana lahu mithlu ajri shahid yeneen ci nee na mbas mbugal la bu yàlla di wàcc ci ab dëkk di ko laalal ku ko neex di ko dalal ku ko sopp gis nga mu ne waaye amul benn jullit mu yëg ne mi ngi ci dëkk boobu nee na mu toog fa muñ bañ a génn bañ a daw feebar bi di génn dëkk bi toog fa muñ te gëm ne li yàlla namm rek ay am te gëm ne dara du ko dal lu dul li yàlla namm ci moom nu ne yéene jooju mu am yàlla da koy bindal yoolu ku shahid même bu ko feebar bi dal bu ko dalee mu faatu ca alhamdulilah shahid la mu ne même bu faatuwul dañ koy fay tiyaabay ku shahid ngir nangu gi mu nangu toog muñ te xam ne lu yàlla namm doo ngay am gis nga bii pas-pas lii la jullit war a am lii moo équilibre ab jullit du tiit ku tiit fàtte yàlla ab jullit du tiit ku tiit fàtte yàlla moytu feebar jotewul dara ak tiit jullit dafa war a daw yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne ajaban li amri lmumini ajaban li amri lmumini inna amrahu kullahu xayru wa laysa dalika li ahadin illa li mumini in asabathu saraa shakara fa kaana xayran lahu wa in asabathu daraau sabara fa kaana xayran lahu yonent nee na man di mbiru jullit yéem na ma mbiru ku gëm yàlla man yéem na ma yonent ku ko jax ajaban li amril mumini man jaxle naa ci mbiru jullit mu mel ni dañ ne ko lu tax mu ne parce que mbiram yépp yiw la su ko xéewal dikkalee bu ko mbégte dikkalee mu sant yàlla bindal ko yiw su ko musiba dalee mu muñ yàlla bindal ko yiw mu ne lii nag ku dul jullit amul mu ne ku dul aji gëm amul lii kon mbokk yi nañu fexee dëgëral pas-pas yi te ñaan yàlla mu muccal ñu te ñaan yàlla mu fees ci sunu xol débat wu feebar bi du wax ndax corona am na wala amul lii mooy wane ñàkk fayda àddina gi man dafa jaaxal loo xam ne depuis 2019 la ñu yëg ne corona am na Chine muy law ci àddina 2020 continuer di law ba 2021 benn débat ngay dégg ci rajo bi yow gëm nga corona wala gëm nga ko ak di insister lu tax nit ñi gëmuñu ko lu sayo yow nit ñi gëm ko ban intérêt la la amal suñu borom wàcc dëggam gii ba noppi ne fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur ku mu neex gëmal ku mu neex weddil yow nga topp ci débat bu ñàkk fayda na ko nit ñi gëm ñaari atu yàlla li nuy daj ci nit ñi gëm ko bu ñu ko dajoon ci nit ñi faju rek ñépp wér ñaari atu yàlla ñu nekk ci débat bu nit ñi gëm nañ ko wala gëmuñu ko après bu ñu ko gëmul nag gëm nañ ko wala gëmuñu ko après bu ñu ko gëmee nag est-ce que gëm feebar bee tax nga mucc est-ce que ñàkk koo gëm mooy tax nga mucc lii tax nga mucc concentré mooy hôpital yi nañu leen équipé nañu fa yóbbu matériel yu doy nañu fexe ña fa nekk di faj seen xol di sedd prime yenu leen di amel nañu leen koy jox salaire yenu leen di amel nañu leen koy jox dégg nga ñoom ñëpp a ngi ñax nañ leen di dam seen xol di sedd ñu sawar ci liggéey bi aji faj bu tiimee malade bu xol ba seddee rek mën na wér
loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax moo ëpp solo ay débat yu ñàkk fayda foog nit ñi gëm ko foog buñ ko gëm amul benn njëriñ li am njëriñ mooy ñu fexe lépp lu ñu yaakaar ne mën na saafara ñu def te nu ban koo yemale ci garabu tubaab képp lan moo tax solution bi Europe rek la war a jóge wala boog ci tubaab yi rek la war a jóge ma bañ a tudd Europe lu tax solution bi mënul jógee fii lu tax beneen garab mënul faj bu dul garabu tubaab mbas mu daj àddina kay gox bu nekk yàlla mën na faa denc la koy faj foog ñu toog di xaar ay vaccin rek pour wér loolu fan la ko yàlla def ci àddina dëkk bu nekk la fa xew wallahi yàlla def na fa la koy faj léegi nag buñ la gëmloo ne la fokk li lay faj fële lay jóge aca toogal di ko xaar ba boobu waaye dañu war a gëm ne fii war nañ fi mën a trouver solution ku nekk beneen dëkk na gëm ne dana trouver solution yonent nee na fu yàlla wàcce feebar wàcce na fa lu koy saafara ku ci am pexe yoo xam ne yaakaar nga ne garab la bu koy faj def ko te bañ a xaar leneen